donc tey li ñu bëgg a waxtaanee comme d'habitude gën a ñaaxaat sunu gouvernement bi rek ñu gën a am taxawaay particulièrement Seydina Ousmane Sonko parce que wax dëgg yàlla sorti barke démbam bi moom xam nga bu ko seetaan rek te nekk boroom xel war na am jàngat boo ci mën a def li ma bëgg a leeral ci par rapport ak sorti Ousmane Sonko bi ma am lu ma ci leeralaat man ko na li mu wax ci Chine ak li mu wax ci lépp ànd naa ci mais li mu wax ci affaire Mame Mbaye Niang ak ci muy plaindre ci justice beeg yëpp man ànduma ci te duma ci ànd li ma waxoon laay waxaat Ousmane Sonko kuy jooy du nax kuy jooy maanaam ñun xam ni justice bi baaxuñu xam ni justice bi loyauñu xam ni justice bi gorewuñu xam ni justice bi ay corrompu lañu moo tax ñu xeex ba teg leen fi pour ngeen changer ñu ko vraiment c'est pas difficile à expliquer c'est limpide c'est clair c'est facile donc et aussi encore une fois vous avez tous les outils da ngeen a am lépp pour def ko kon li nga ñuy wax ñun la gën a metti moo tax man la kuy jooy du ndax kuy jooy ñun dañoo am lu ñu metti bëgg ngeen fajal ñu ko léegi nag ñàkk yaakaar gu tas parce que boo demee ba ki nga yaakaar ñi la def lu metti ñu yoroon bale ci campagne bale lañ yor bale lan lay tekki setal lu tilim jomaay naan ñu nii bale bi mais bale leen léegi nag problème bi ci nekk mooy li tax ma xam ni dañoo juum mooy justice bi tey li tax changé wuñ ko ba tey ak administration bi nee naa lan fii Amérique démocratie bu mag la kenn waxatul waxu ay Amérique ndax démocratie la est-ce que xam ngeen ni président bu ñëw da ngay indi sa administration bopp est-ce que xam ngeen loolu administration Biden ngay dégg administration Trump administration Bush président bu falu yow yaay fal say nit yooyu liggéeyal administration bi yëpp dañ koy raxas nga indi say nit ñii ñoo xam ñii ñoo bëgg a liggéey loolu moo logique mooy nit ki mënoo liggéey ak ñi nga xam ne bokk ak ñoom gëm-gëm la nga bëgg a def ñoom moom la ñuy xeex ak ñi nga xam ne aussi dañoo yàq mais nañu waxante dëgg Sénégal ba mu dee Sénégal ba tey lépp lu ñu mës a naqari justice moo ñu ko teg toog naa 2A TV ma ni leen yàgg na biñ nekkee ci xeex bi ma ni leen yéen chaque jour dañuy wax xale yi ñoo taal réew mi xale yi ñooy génn di taal réew mi man leen ka taal réew mi boo moytul am na 60 ans wala 70 ans ca biroom la toog ak big bu 100 francs am signé condamné jël charte yu taal réew mi xale yi génn manifester réew mi tàkk ñu ne xale yee taal réew mi fekk ka taal réew mi biroom la ko taalee big bu 100 francs la ko taalee est-ce que Sénégal mës naa dund yu métti te loxo justice dugg ci ñun problème bi ñu am fondamentalement c'est la justice mbirum yoon la ñu am problème am réew bi ñu xam dañ ne ndongo ñu baadoola mooy suñ cërey buur réew moomu lañu xam ñun ba ñu ko loolu slogan lañ ko def te loolu moo gën a bon te ñun loolu lañ gëm mooy que soo amee daraja am alal boo tooñee koo xam ne dafa am daraja yow la ñuy téye bàyyi kooku kon ñun suñu justice depuis indépendance ba léegi wala boog le soi-disant indépendance ñun xam nañ ni problème mu justice la ñu am président bu ñëw da ngay ñëw justice bi di la defal li nga bëgg a def léegi seen Macky Sall nag moom moo doon def lu dul yoon fexe ba ut ay nit yu ko mën a defal mais yéen ñi bëgg a def lu jub ak luy yoon du ngeen ut nit yu leen ko defal ngeen am fulla gars yi la santu mi déglu leen ma gars yi quoi dama ne seen Macky Sall mi nga xam ne moom bëgg njaay doole ak gàllankoor adversaire politique am ak tëj ñu ko neexul ak tor moo fexe ba magistrature bi mu jël ay magistrats yi nga xam ne ay malhonnête lañ ay bouton lañ ay marionnette lañ mën nañ ko defal lépp lu mu bëgg mu teg leen ci ay postes stratégiques am
pour ñu defal ko sale boulot mais yéen ñu bëgg a def bon boulot bëgg a kit ak li ngeen waxanteeg sénégalais yi mooy justice bu équitable bu wóor bu dëggu bu gore boo xam ne day àtte te yàlla tax par rapport ak les textes mais du ngeen jël nit yu intègre ci magistrature bi am na fi yaa ngi koy wax chaque jour ngeen teg leen ci poste yooyu te raxas ñi nga xamante ni dañoo pare wuñ pour def loolu mais ki nga xam ne jubul moo gën garaw yoo nga ne da nga koy jox indépendance am justice bii la ñuy jox indépendance justice bii taal réew mi magistrat yi taal réew mi ba yow Sonko yaa toog naan ay kër lañ leen jox ak ay oto pour ñu taal réew mi pour ñu signer loo xamante ni du yoon ak liñ jàngoon léegi ñooñu nga continuer leen bàyyi leen Cour suprême bàyyi leen ci magistrature bi ba pare di xaar ci ñoom ñu def dëgg mais gars yi ñoom ba pare ne da nga leen di jox seen indépendance ba pare di xaar ci ñoom ñu defar dëgg mais loolu ah man de wax dëgg sama xel nangu les mêmes gens nekk fi di def les mêmes pratiques nga ne yow changement nga bëgg léegi nag li ma jaaxal ci patriote yi Sonko day mer ñun ñuy mer mais bu Sonko meree moom jaadu na war na mer war na kaas fëgg ci table bi ne justice bi baaxul doxul mais ñun buñ ko waxee baaxuñu dañoo frustré nekkatuñu ay patriote mais Sonko moom patriote la ba tey te pourtant moo ngi mer di fëgg ci table bi des fois sax mu attaqué Diomaye ndax bu demee ba taxaw ne bu ma nekkoon président lii rek du am kon benn wax bi Diomaye ko moom te man li mu wax loolu laa ànd lii di xew nii warul am amul benn président bu nekk ci réew mii nga ne jubal jubanti nga woote justice nga woote ñu rey ay nit pendant nga nekk ci réew mi pendant 1 an et quelque ñu rey ay nit toroxal ay nit ba tey mënuñoo woo kenn ne diw moo ko rey réew mu dëggu du mel noonu réew justice du mel noonu kon li mu wax man moom laa ànd président biñ war a am buñ ko amoon heure bii képp ku jubul da nga war a làqatu ji waroo génn ci émission yi di wax képp ku rey doomu askan wi tëj nañ li kaso bi teg la ci yoon loolu lañ doon xaar gisuñu loolu nag ngeen bëgg ko wëlbatiku nag wëlbatiku yéen ñi war a fer suñuy rongoñ wëlbatiku ñëw di ñu jooy attanunu loolu nag Sonko diis na bëgg nañu la trop diis na trop mais attanunu loolu de ku ko attan nag jëlal mais man Kona attanuma ko bi ngay néew doole yoroo benn pouvoir ñu di la néewal doole boobu boo jooyee ñu jooy de boo yuuxoo ñu yuux foo piqué ñu laal fay doon mais yaa yor pouvoir bi te on vous a donné tous les atouts pour agir leen libérez-nous ñun ci yéen lañ yaakaar liberté ñun mënatuñ def dara xanaa dañuy organiser ay manifestations contre yéen génn di dal seen kaw te loolu ñaanuñu ko yàlla ñun ñaanuñu yàlla génn di manifester pour yéen ngeen def justice te encore une fois je vous alerte justice bii ngeen ne da ngeen leen di jox indépendance te raxasu leen ko yéen a ko waxal seen bopp yéenee ne ba tey patargit yi ñu ngi ci biir justice bi Cour suprême ña fa nekkoon tey ba tey ñoo fa nekk est-ce que dinañ weddi seen bopp waa léegi nan ngeen mën a bàyyi fi ñi fi nekkoon yàq mbir mi ba pare ne ñoom ñoo koy defar ba pare ne dañ leen jox indépendance yow yaa ne doo woo benn magistrat te loolu mooy dëgg waroo woo benn magistrat waroo influencer benn juge waaye nag da nga fay teg juge bi nga xamante ni nii ragal na yàlla gëm na li mu jàng nga jox ko indépendance am mais juge bi nga xam ne ragalul yàlla gëmul li mu jàng ay intérêt am lay défendre te ñi fi yàq ci la bokk daf ci am part de responsabilité nga ne ko yow tegal mbir mi ci yoon mais mënu ko teg ci yoon. li may wax naqariwu la comprendre je pense que yéen war ngeen comprendre li may wax kon wax dëgg yàlla li Sonko di kaas li Sonko di wax loolu mooy dëgg waaye moo ko war a faj man dama ànd ak yow parce que avant nga koo wax ñun loolu lañ wax ñu doon dal suñu kaw naan ñu da ngeen a soof mais justice bi may leen ko jàmm le temps de la justice n'est pas le temps des hommes ñu ne nañu raxas parce que bale lañ yoroon ne dañuy bale administration bi dañuy bale lépp lu tilim bale bi yéex ñuy naan bale bi daa yéex tey Sonko ñëw na di ñu confirmer wax dëgg yàlla li nga wax ci la ñu ànd te li nga wax mooy dëgg waaye wax dëgg yàlla yéen la ñuy xaar pour ngeen changer ko wax dëgg yàlla wax nga dëgg de li nga wax ko ci xuloo yow tooñ la bu ci waat desee woo ma waat ko magistrat yi ku leen gën a dëng amul moo tax ñu xeex mu jaral ñu lu ne pour jële fi Macky Sall teg leen fi pour ngeen defaral ngeen changer ñu ko képp ku jubul ngeen dindil ñu ko rëqal ñu ndiggam loolu moo tax ñu dugg ci yéen kon bu ngeen ñëwaatee toog 1 an et quelque
léegi nag patriote yi laay waxal ñi nga xamante ni dañ ne bëgg nañu Ousmane Sonko mënul mer ba pare ñun ñuy kontaan Ousmane Sonko mënuñu ko daan ci Mame Mbaye Niang ñu génn manifester jiñ ko diffamation tuumaal ko ñu génn manifester ni du dëgg tey ñu confirmer waat ko gars yi mel ni dara xewul Ousmane Sonko mer mais ñun ñu mel ni comprendre duñ maanaam ñun mënuñu mer jamonoy Macky Sall dañoo condamné Ousmane sur diffamation ñu xam ne li mu wax dëgg la rapport am na tey ñu confirmer condamnation boobu ñun ñuy gën a mer di kaas yenn parti naan non dal leen tey leen affaire non si Sonko moo mer Sonko moo kaas moo xamal ne lii lu dëgg ni mu ko bañee woon ba jamonoy Macky Sall noonu la ko nekkaatee di bañ jamono bii léegi ñun tamit dañoo nekk di bañaat affaire bi léegi les gens nous disent que non kon da ngeen a war a teey c'est que xam nga Sonko li muy def day cax daa am ku muy cax daa am lu muy lii non c'est que boo gisee mu waxee nii c'est que nekk na ah man de wax te yàlla nekkuma ci ay cax ak yooyu man lu factuel laa nekk di wax li ma dégg lay analyser am na sax ñu ne ñun dañoo desee dégg li mu bëgg a wax moom dafa def ay citation lay def daawul cax de Sonko de moom ay waxam daa musa leer waaw da ngeen di tuumaal doomu jàmbur ji Sonko ay waxam daa musa leer Sonko musul cax musul layam lay may nee la leen gëw ma réalité du pouvoir man li ma gëm lay wax léegi nag li mu gëm moom la ñu wax mu wax ñu ko ci anam bu leer nañ ñu dégg ko yéen ngeen nañu non ni ngeen ko comprendre ak moom li mu bëggoon a wax am na sax ñu naan non waxoo leen ci affaire Chine bi nan la ñuy waxee ci train yi ñëw heure kon moom moo bousculer communication am parce que xamal ni wax dëgg yàlla boo waxee ci affaire Chine bi wax ci li nga def ci réew mi développement ba pare dugal ci affaire Mame Mbaye Niang bi mais xam nga ni wax dëgg yàlla affaire Mame Mbaye Niang bi mooy jël dessus nag nit ñi ci loolu la ñuy wax nag parce que moo ñu war a jommal nag ndax rapport baa ngi nii am na Sonko dañ koo tooñ jiñ ko diffamation naran tuumaal ko teg ko 200 000 ñu nit ñi dee ci ñu ne bu ñu faloo dëgg gi feeñ ñu falu ñooñu ñëw ne ñu déedéet da ngeen doon fen bi ngeen nekki opposition da ngeen di fenaat pouvoir Sonko tooñ waaye lan la ñuy waxaat leneen lu loolu ngeen naan nañu wax ci siin bi lii moo jar a wax parce que communication dafa am lu koy yàq xanaa xamoo mën nga def communication 1 heure de temps benn phrase yàq sa communication nit ñi dootuñu waxati ci li nga wax lépp ci benn phrase boobu la ñuy wax te pourtant moom sax nee na loolu taxul woon mu woote waxtaan mais loolu la nit ñi di wax parce que loolu moo ñu jommal. waxu découragé moom defe naa découragé moom nañ ko bàyyee kulunaa yi bu ñu mus a découragé moom am na ñoo xam ne am na ñoo xam ne ay commentaire kulunaa la ñuy commentaire xàmmee nañ leen bu baax ñun dëgg la ñuy wax dëgg bi ñuy wax bu ñu arrangé dañu koy wax bu ñu arrangé wul dañu koy wax am na ñoo xam ne nag xam nañ ni lii dëgg la xam nañ ni something is wrong xam nañ ni gouvernement bi rigueur biñ ñu digoon liñ leen doon laaj li ñu waxante woon ak ñun ci wàllu justice surtout parce que man je sais pertinemment que Sonko il est incapable de développer ce pays pendant 5 ans loolu ku ko xalaat doo nit parce que réew moo xam ni colonisation néocolonisation soi-disant indépendance ak président yi fi jaar yëpp xam nga ni on peut pas développer ce pays si 20 ans sax mais mën nañ ko teg ci ay yoon kon man waxu école ay waxu Chine ak ay gis nga Sonko man xaaruma leen ci ay développement parce que xam naa ni loolu lu ñu lott la mais 2024 ñu soppi réew mi bi ñu Sonko waxoon li taxoon ma gëm ko mu jaral ma suma bakkan parce que ñun réew mi li tax ñu koy soppi dafa am ñu yàq réew mi ñooñu dañ leen a war a soppi pour mën a nag jëm ci soppi réew mi dafa am nit yoo xamante ni ñoo tee réew mi soppeeku particulièrement nag ñi ñuy woowee nitu yoon mais imaginez leen Sonko dañ ne ko yow da ngaa tuumaal nit moo tax bokkul élection tey mënul doon président du Sénégal ñan ñoo ko def justice bii tey bii ñu naan dañuy am ci ñoom yaakaar ñu jubbanti réew mi mais loolu il faut nga nekk ku kon xanaa pour gëm loolu justice bu ñeme gàcce la ñu am Sonko ay magistrat ak ñi ma ko sañ a wax ñi ñeme gàcce la ñu am mais on a des hommes dignes comme Sabassi Faye on a des magistrats dignes comme Ziz Thione on a pas mal de magistrats on a des hommes de tenue dignes comme capitaine Touré
mais munu ma nangu des torture kat ñu doon torturer doomu Sénégal Mamadou Seck nga xam ne juge la da leen jàkkaarloog booy yi ne leen hey defoo dara waaye dañ maa wax pour ma tëj la liberté d'une personne nekk lu sacré Mamadou Seck am na plus que 60 ans di jàpp ay doomu jàmbur yu ndaw yu ñu dammatee toj seen bopp yi toj seen loos yi dugal leen kaso benn ci Pape Abdoulaye Touré kooku ñu ne ba tey moom mérité na nekk ci justice bi quoi nekk na mérito na nekk juge Maham Diallo ñu ne ba tey Maham Diallo mérito na nekk juge ñu naan dañ koy affecté ay Tamba mel ni juge moom kenn waru ko dàq policier bu jàpp nit torturé ko dóor ko gaañ ko damm ko ñu bàyyi ko ba tey muy exercer métier booy yi di teg bët ñi leen doon torturé nii barki démb ñu rayaat ay doomu Sénégal ci manifestation ci nguuru Diomaye ak Sonko nga xam ni kon li jiitu buñ ko lijjanti woon faj ko mais keneen du ñemewaat def loolu bu ñu raxasoon commissariat ak gendarmerie ak police yi ñi nga xam ne ay criminel lañ seen bopp moo leen fi nekkal raxas ko dindi leen foofu mais ñooñu duñ keneen du ñeme defaat la même chose mais impunité bi moo tax tey ba tey gars yi di lor doomu Sénégal yi te ñun on n'était pas battu pour ça mais lii nag wax ko lan la yàq c'est des faits c'est des constats yéen ak mën a yéene ko gis lii wax ko teewut a bëgg Ousmane Sonko lii wax ko teewut a di jàppale Pastef lii wax ko teewul gëm projet bi parce que Ousmane Sonko en personne chaque jour mu wax ko Ousmane Sonko li mu wax sax ñun ñemewuñ ko wax dafa dem ba ne état bi dafa faible moo taxaw Tëngéej wax ko mais bu ko Sonko waxee moom nice quoi mais ñun bu ñu nee ñun li ñu gis nii du noonu gisee ñu ne ñun duñ ay patriote ñun dañoo sàngoo deru bëy ñun gëmuñu projet bi ñun te Sonko mi nga xam ne mooy maître projet bi moom mooy kaas. jël ministre de l'intérieur jox ko benn paa boo xamante ne nii 2021 14 personnes yi dee moom ci la bokk ndax moo nekkoon chef gendarmerie. mais Augustin Tine setul 2021 14 personnes yi njëkk a dee Augustin Tine moo nekkoon gendarmerie généralu gendarmerie. un ministre de la justice buy taxaw assemblée naan man kenn du ma teg pression Macky Sall bañ nañ ko bañ bu nekk mais nag wax dëgg yàlla nag du la nommé ba pare nga koy fontoo nag ministre de la justice bu la état bu la exécutif tegul pression kan moo lay teg pression. yow poste politique nga yor ñu fal la yow ah ñi la fal war la contrôler askan mi war la contrôler nga taxaw naan man kenn du ma teg pression un ministre de la waxuma procureur de ministre de la justice la nga xam ne il est nommé politiquement député dong moo war a taxaw ne man kenn du ma teg pression parce que askan bi ñoo ko far directement askan wi rek ñoo ko mën a teg pression président de la république moo war a taxaw ne man kenn du ma teg pression parce que askan bi rek ñoo ko fal askan bi rek ko mën a teg pression mais un ministre bu ñu nommé ki la nommé bu la tegul pression ku lay teg pression. moo Mali Moussa Diagne moo taxaw ñëpp di ko dégg mu ne personne na ma mais kenn du ma teg pression mu ngi mel ni ministre Mabouba Diagne Ousmane Sonko mi chef gouvernement bi fal ko teg ko ci programme mu naan ko doo ma teg pression. ministre de l'agriculture wala ministre des finances yow chef du gouvernement yow nga bokk ci gouvernement yow doo magistrat man xanaa ministre de la justice damaa yaakaar ne magistrat la ba tey la foofu yow doo magistrat moo war a taxaw ne man kenn du ma teg pression parce que il est seulement maanaam benn autorité la am muy la loi magistrat bi si loi rek la war a soumettre Diomaye amul sañ-sañu woo benn juge naan ko defal ma nangam mais am na sañ-sañu woo procureur woo ministre de la justice ne ko toppal diw interpeller diw dossier sangam loo ciy xaar dossier Fulbert Sambou ak Didier Badji Diomaye sañ na woo ministre de la justice ne ko yow dossier Fulbert Sambou ak Didier Badji loo ciy xaar lu tax instruire ko lu tax tegoo ko ci loxo procureur loo ciy xaar il doit donner des explications le ministre de la justice autorité bi mu am mooy l'exécutif ndax exécutif la bokk. gars yi xamul naan non justice dañ ko war a libérer nan la nekkee ministre de la justice yow président fal la jox la programme pénalam nga ni daw da ngay doxalee nu la neex foofu ngeen xamee ni ministre de la justice xamul ay prérogatives am wala il croit que ba tey moom magistrat la. Ousmane Sonko am na droit ne ko carte téléphone dossier torture yi fan la toll
xoolal biñ dindee amnistie bi ba tey ban dossier wu torture xoolal Pape Abdoulaye Touré bu ma koy gis muy wax damay rus man bu ma gisee Pape Abdoulaye Touré di expliquer di wax ba tey di expliquer damay déplané wu parce que il a été lâchement torturé def plainte moom waxuma la dara waru woon sax def plainte mais moom dafa def ay plainte ba tey instruire ci benn Didier Badji Fulbert Sambou François Mancabou ñu fekk ko biir këram yénnee ko yóbbu ko ray ko on est en train de dénoncer ça ñen naan ñu ay Pastef ak ay parti ak ay ñaca ñaña ñun on battait pour le Sénégal léegi nag Ousmane Sonko dénoncé bi mu koy dénoncé maanaam li muy wax dëgg la mais moom warul dénoncé daa war a agir foofu problème boobu rek lañu am ak moom mooy moom li muy wax lépp dëgg la ñoo ko ci bokk bañ ko doon wax patriote yi dal suñu kaw moom daa ñëw dëggal ñu ne yéenay sentinelle yi nag yéen a wax dëgg kona waaye du yow yaa koy dénoncé da nga kaa war a faj foofu rek lañ déggoowul moo tax man la kuy jooy du nax kuy jooy ñu nag ñoo war a nax nente tettee ñu fi mu toll nii nañu li ngeen bëgg looy laay def te vous avez l'autorité vous avez la légitimité vous avez la légalité de le faire kon lan moo des